أسير مع الأبرار حين أسير وظن القدامي هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وظن القدامي هناك أسير بديع مع الأخيار لله بالنبي. Bienvenue dal leen ak jàmm ci vidéo bi ñu jagleel Serigne Fallou Mbacké ko am solo lool ci taarixu murit ak dëkk bu sell boobee di Touba. tey la ñuy xoolaat jaar-jaaram njàngam njabootam ak njeexital yi mu def ci Sénégal rawatina yoonu murit. Serigne Fallou Mbacké turam dëgg di Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké mi ngi juddoo ci biir askan wu xóot lool ci ngëm, askan wu yàgg génne ay fóore ak i kàng rawatina ay imam ci Sénégal gi yëpp. ci ëttu baayam bu tedd boobu di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba le 27 juin ci atum 1898 ca Daaru Salaam di tolloog bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanee woon jëm ca boroomam di tolloog ñaar fukk ak juróom-ñaareelu guddi ci weeru rajab. way juróom wu jigéen mi ngi tudd Soxna Awa Bousso. lool di firndeel rek ni Serigne Fallou dafa juddoo ci diggante weer ak jant, diggante Bousso beeg Mbacké. moom nag jaar na fi xale yépp di jaar ci njàng ak yar ba mu matee jàng way juróom bu góor moo ko dalal soog di ko jox Serigne Dame Abdourahmane Lo ci benn daara bu tuddoon Alimul Xabir nekkoon ci wetu Touba. nekkul ne am njàngam dafa yam rekk ci alxuraan, jàng na ay téere yu bari ci bindum way juróom ak téere ya ñu miinoon di ko jàng te jamono jooja. loolu waral Serigne Fallou mujjee doon ku siiw lool ci way ak bind ba bind ay téere yu bari ñu mën cee lim Bi'tu bu nu wati bil irada, maanaam jay naa sama njureel jëndee ko taalibe, mu jëmaloon ko ci waajuram di ko yeesal ak njébbalam. noonu la continuer ak dundam di jàng ak gëstu di topp bu baax ay déggalay baayam Serigne Touba, ndax Serigne Touba dafay daan wax duma bàyyu kenn, duma nijaayu kenn, duma magu kenn ci yéen, man ab jaamu yàlla laa. ñi nangu ci yéen ànd ak man ci yoon bii ma soobu ñooñu ñooy samay doom di samay rakk di samay taalibe. looloo waral mu jaay njureel jëndee ko taalibe. looloo waral sax ngay dégg ci tagg yi ñuy jagleel Serigne Fallou, yaa jaay njureel jëndee ko taalibe, muy tagg bu mat tagg. ci atum 1928 ci la ko magam Serigne Moudou Moustapha, moom mi nekkoon jamono jooju xalifa général yoonu murit, jox ko ndigal moom ak ñam ko boole loon mu aji Màkka ngir mottali yéene seen yu waajur Cheikh Ahmadou Bamba. ginnaaw ba magam Serigne Moudou Moustapha wuy jee boroomam ci atum 1945 mu wutu ko ci xalifa gi, def ci liggéey bu am solo lool ci yaatal dëkk bi di Touba ak leeral ko ak defar yoon yi ba tijji ab forage ca Daaru Manaan muy jox ndox jumaay Touba. ومني له شكر يدوم كثير
ca jumaay Tuuba nag mu def fa ab liggéey bu am solo lool bu kenn dul fàtte moo yokk sorool bu mag bi tuddee ko Lamp Fall di ci delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Le 7 juin 1963 ci la inauguré jumaay Tuuba ba ni ay junniy nit di fa defee seeni faratay julli. Sëriñ Fàllu sanc ay dëkk yu bari ñu man cee lim Ndindi, Madinatu Salaam, Tuuba Bogo, Aliya. Le 6 août 1968 ci la Sëriñ Fàllu wuy jee boroomam ay atam tolloon ci juróom-ñetti fukki at. yàlla nañu ko yàlla fayal. raditu li rabban yusakhiru ma yasha liman shaa bi taysir wa huwa qadir. Sëriñ Modou Bousso Dieng moo nekkoon xalifaam 1968 ba 2000 ba mu fi jógee Sëriñ Baara Mbàkke moo ko fi wuutu ba mu fi jógee Sëriñ Abo moo ko fi wuuti ci 2010 ba ni Sëriñ Abo mooy des di doon xalifay Sëriñ Fàllu Mbàkke yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal. marami wa inni shakirun wa faqirun umuri lahu fawwad wal qalbu tayyibun. Sëriñ Fallou day des di doon màndarga ci Sénégal rawatina yoonu murit askan wi ñépp ko bëgg ba tax na ñu jagleel ko benn bis di ci fàttaliku ak ganeem àdduna ci dig ñu tuddee ko Kazu Rajab di ñaareelu bis bi gën a màgg ci yoonu murit. هناك يسوع